salaam ziar naa leen xaar ma ñëw expliquer leen panneau yi bu si nekk lu muy tekki si lu gàtt nag. waaw panneau yi numéro 1 bi moom feu la boo gisee da nga xam ne feu de circulation la feu de circulation nag bu vertee da ngay dem bu fekkee dafa zone nag ñaar yi moo am zone clignotée ak zone fixe bu fekkee zone fixe la am na dëkk yoo xam ne boo ko jàllee teel ko gis nga jàll ko dañ lay amande bu fekkee nag teeloo ko gis ngay jàll muy zone garaawul waaye mi ngi dépendre si dëkk yi. bu dee rouge moom obligatoire da nga war a taxaw bu dee nag bi si topp muy numéro 2 bi boobu ñi ngi wax ne fii de raay dafay jàll mais amul signalu barrière kon boo ko gisee da nga ba fay jàll da nga war a def attention bi nga xam ne mooy zone bi moom li ñuy wax ne priorité la maanaam foofu yaa fa am priorité oto yi ñëw si koñ yi yow yaa leen am priorité bu dee bi nga xam ne 50 lañ si bind muy numéro 4 bi mi ngi wane ne limitation de vitesse 50 la. bu fekkee numéro 5 bi dañuy tere ki nga xam ne nii dafa gaare maanaam fi mu nekk foofu dañuy tere ku fa gaare mun nga fa taxaw mais munoo fa gaare bu ñëwee si 6 bi moo gën a am solo comme ni nga xam ne nii Sénégal dañu am am train bu bees donc barrières yi dafa am solo lii nag ñu tudd barrière maanaam fi nga xam ne nii bu train bi di ñëw di jàll dañuy wàcce benn genre bant muy wane ne yow de oto taxawal. bi si topp tamit la même chose lay teg bi nga xam ne nag moo si topp muy numéro 7 bi ay balise la ñu ngi koy teg si tali yi pour leeral tali yi pour délimiter vitesse yi bu dee ñetti bande la maanaam à 50 mètres la 2 bandes 100 benn bande 50 mètres maanaam bu rouge blanc yi bi nga xam ne mooy numéro 6 yi moom tamit ay barrière la mais barrière boo xam ne nii numéro 10 bi moom lañ dessiné si suuf maanaam voie train ñaari voie wu raay si am maanaam am na ñaari raay yu si nekkul benn raay kese moo fay jaar mais ñaari raay la mais en plus mu am barrière damay ñëw si 9 bi bii nag lu tax may tëb ñaari si digg parce que benn bi wax naa ko bu dee 9 bi mi ngi nekk foo xam ne nii benn raay la am maanaam passage niveau la boo xam ne benn raay la bu ñëwee si 10 bi moom laa expliqué mooy numéro 8 bi moom moo nekk si suuf mooy passage boo xam ne nii passage niveau boo xam ne jaarukaayu terrain boo xam ne nii ñaari raay la am jaarukaayu terrain bu am ñaari raay 9 bi mooy benn raay 10 bi mooy ñaari raay bu fekkee dañ ñëw si 11 bi nag benn raay la mais am na feu bu fekkee feu bi dafay clignoter da nga war a taxaw clignoter rouge da nga war a taxaw bu fekkee dafa rouge fixe da nga war a taxaw. kon expliqué naa panneau yu bëri si 3 minutes maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen béggee di leen wax partage vidéo yi aimé leen ko